السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى السيد الدكتور أحمد لو من لا عبد العزيز توري fii ci Fass dama doon déglu dama doon xool def istiraad ay yenn ci anawin yu ci ba yem ci fatwa boo def mu jëm ci bisu tabaski bi ka doon laaj dafa wax ne Ibnu Usaymin dafa wax bisu tabaski ci diggante Makka ak meneenum réew bu fekkee ni ki daa nekk ci meneen réew nag topp gisu ko waa réew mooma bu fekkee daa wuute gisu Makka nga ne loolu amul nga ne Usaymin waxut loolu. docteur man ku bañ xilaaf laa diggante jullit ñi ku ko bañ laa xam naa ne xilaaf boobu moom damaa juddu fekk ko fi ndax man maa ngi fàttaliku maqaal bi ma jëkk a bind wala bokk na ci ma jëkk a bind di ko wan sam papa booba sorewul ak ay 1900 yaakaar naa booba daal 1970 moom booba ak seegul xam naa ni jiitu de 1970 li mu ko jiitoo nag bariwul ma di ca tawat tàqalikoo gi nekk ci biir jullit ñi te booba sax mbirum maanaam ngirum Ibaadu Rahmaan ak seegul amagu fi falaax moom yàgg na fi waaye Ibaadu Rahmaan boobu amagul Daarul Istiqaama itam amagul ma di ci tawat rek wan ko sam papa waaye dafa ma ne pour bennoog jullit ñi de ak tàqalikoo gi ni mu mettee man ak sëriñ Moodu Moustapha moom sëñ Touba dox nañ ci ba tàyyi pour bëgg a benn la jullit ñi waaye mu jafe lool. man naka jekk dama mos di bëgg lu benn la jullit ñi waaye nag bëgg a bennoo ak bëgg a bennale ba tax nga nekk ci réew yàlla xamal la dara ci xam-xam nga dégg lu wuuteeg loola ñu di ko wax nga bëgg jàmm ba tax nga ne cell damay ragal bu yàggee mu doon leneen wa saakitu anil xaq cheytaanul axras loolu nga ne Usaymin waxu ko moom laa la bëgg a yónnee fu mu ko waxe demal ci al fatawa ibnu Usaymin juzu 20 صفحة 47 فتاوى ابن عثيمين جزء 20 النسخة الإلكترونية صفحة 47 ما نيدي لا يوني جزء بوbu sax téere bi tayit na nga ubbi page 47 tayit na nga xool dinaa ci boole wóodd boo xam ne la ca paas ba moom laa def ci wóodu ba la joxee nga jàng ko ci wóodu bi soo paree nga ubbi téere bi page 47 nga jàng ko da ngay gis ne Usaymin dafa wax ni nit ki bu fekkee dafa nekk cim réew weeru tabaski teru bis bu bokkut ak ba mu teru ca Makka dafa joxe misaal daf ni su fekkee réew ma nga ne dañoo jëkk a gis weeru waa Makka nga xam ne ñoom seen bisub juróom-ñeent mooy bisub juróom-ñett ca Makka mu ne kon ñoom seen bisu woor mooy juróom-ñeent ca bis biñ ko gis ci réew mooma seen bisu tabaski mooy fukk ci bis biñ gis ci réew mooma ndax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallama suumu li ru'yati al-hilaali wa aftiru li ru'yatihi te ñoom waa réew mi gisuñu ko loolu la wax mu ne ndaxte su fekkee ñoom waa réew mooma dañoo gis weer wa mu teddu ba ca ëllëg sa waa Makka door koo gis kon ñoom bisub Arafa ca Makka bisub tabaski la ci ñoom ci bisub tabaski kenn du ko woor mu ne naka noonu tam bu fekkee aksi bi la te moo di waa Makka dañoo gis weer wa ba ca ëllëg sa ñoom waa réew ma ñu door koo gis mu ne su boobaa waa réew ma bu ñu amee
ñetti fan waa Màkka am juróom-ñeent masalan koy ñoom seen juróom-ñeent ñoom waa réew moom la ñu war a woor muy fukk ci Màkka ma ngoog ca ëllëg sa ci seen fukk ci la ñu war a tabaski loolu mi ngi ci fatawa ibn Usaymin al juz'ul 20 safha 47 maa ngi lay yónnee fatwa bi di lay yónnee juz'i bi mu ne ba nga xam ne kon ibnu Usaymin moom wax na loolu ala kulli xaal min al ahwal man bi ma gisee fatwa bi damaa dajeeg moom ci net bi rek waaye pour bëgg lu wóor dafa tax mën naa dem ba ca téere ba ma ubbi fatawa ibnu Usaymin seet juzu ba mu wax mooy juzu 20 ma ubbi ko dem ba ci juzu ba ci fatwa ba jàng ko foofa yow maa ngi la koy yónnee mbir mi nag mbirum diine la mbirum ajjana wala safara moom la nekk ci réew nag ñi dafa wax ay masala nga xam ca dara ba noppi ne cel ndax bëgg a juboo wala ne cel ndax am na ay gone yu réew yoo xam ne dañuy topp ay nit yoo xam ne man dégg naa ci réew mi loo xam ne jàpp naa ne yow xanaa déggoo ko dégg naa ci réew mi ñuy wax ay kilifay diine di leen takfiir di wax ñoom ay wax yu ñaaw man damaa jëlle takfiir waaye jëmmi sàllaw liggéey rek jaar ci tur mel ni kuy tudd ngoog di wax ay waxin yoo xam ne wax loolu moom li mën a indi ci tafriqa bayna al muslimin rek te itam yadur wala yanfa day lor te du jëriñ ndare nag ñu wax ni Sénégal moom ñi fi ay jullit rek ñooy ñi ñuy tudd as-salafiyya ay suufi ne ay yéefar lañu loolu tam wax ay xale la waaye yooyu yëpp du jëriñ dara te dana lor lu bari te ñuy gàddu masuliya ba nag mooy ña jiite daawa boobu maa ngi lay yónnee lii salaamaaleykum